طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع. jërë ngeen jëf ami internet Actu People ñu ne leen baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay comme niñ koy defee rek di leen toppal borom xam-xam yi di seeti kilifa yi ñi nga xamante ni bi yàlla da leen baaxal jox leen xam-xam ñuy taxaw doomu aadama yi. tey nag ñoo ngi fii ci asalem seet si ki nga xam ne moom mooy sëñ Abdallah borom xaas ak borom def gis. borom xaas borom def gis ñaar yooyu yëpp dafa boole lu bëree bëri maanaam xaas moom kum ñaanal ku ne yàlla dina def lépp loo xam ne sa càkkutéef la di nga ko am ci ay ñaanam. sëñ Abdallah ñu nuyu la bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan ñu war a dugg ak ci yow ci waxtaan wu am solo ci wàllum xam-xam sëñ Abdallah nuyu nañ la bala ñoo guddal rek. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba mbokk yëpp ñoo ngi leen di siyaare sama turando Abdoulaye Cissé ñoo ngi lay siyaare borom site bi ñoo ngi lay siyaare bu baax siyaare ñëpp ñi nekk sa ginnaaw yëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax di siyaare mboolem auditrices yi ak yëpp auditeurs yi ñëpp ñoo ngi leen di siyaare bu baax di siyaare mbokku Sénégal yëpp di jiital nuyoo bi nag si sama sëriñ Mountakha Mbacké xalifa général ñoo ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wër di ñaanal xalifa Tidiane yi rek sin Mbaye Sy Mansour mu yàgg fi lool ak ñëpp daal noonu ko def xalifa Niassène ñëpp daal macha allah. sëriñ Abdallah tey ñu war a seq ak yow waxtaan ci wàllum xam-xam ci jamono ji nga xamante ne bii feebar yu bëree bëri dafa feeñ ci mim réew yàgg na fi waaye jamono ji dafa gën a feeñ wàllum tension hémorroïde diabète ak li nga xam ne moom mooy ndoxum siti sonal ñu bëree bëri bala ñoo dugg ci yooyu am ñu bëri di soxla ay seet pour xam seen ëllëg ci li nga xamante ne bii ci lañ ne ay sarax yi nga xam ne war nañu koo génne sëñ Abdallah sarax may wax ay sëriñ yu bëri naan ma boo ma soxlaa bëgg sarax ci bëgg ma seetal la da nga may envoyé sa loxo sa photo sa loxo envoyé ma wala nga woo ma téléphone wax ma ni nga tudd ak say at sax seet sëñ Abdallah nan lay demee. asalaamaaleykum Cissé ñoo ngi lay ziare bu baax alhamdulilah macha allah waa man de seet yooyu yëpp duma ko faral di seet maanaam am photo loxo envoyé xëy na nit mën na fee gis nit ku nekk na muy gisee yàlla moo wax naa si moxtalifoona mais dafa bind te yemalewut nee na faxaa li ma yurit maanaam lu amit si coobarem la mën naa am yàlla moo leen war sagal loolu ñoom ñu mën ko wala ñu koy def mais man daal li ma yàlla war sagal mooy am ndono la dama ko doon si sama juróom-ñaari maam ak samay papa yëpp mën naa wax ne yooyu la ñuy liggéey suñu famille yëpp wàllu ñaan la ñuy liggéey kon ndono la ramle laa njëkk a jàng si seet ramli laa njëkk a jàng si seet seet mën naa ko petaaw mën naa ko mais seet instant yi seetu adat dama koy liggéey mo xel mul nu joom instant yi moom laay liggéey lu bëri moom laay seete bu ma neexee ma seet ko sama téléphone bu ma neexee ma yoro kayit bind ko seet ko waaw macha allah maanaam pour nga leeral sama fekk moom mën naa fa seetaan dëgg la pour maanaam ñi nga xam ne dañuy seetaan te xamuñ ulmul nu jot maanaam mooy ban façon seet waa seet boobu tur woowu da nga koy jox sa tur ak sa turu yaay sa tur papa léegi ci la koy adadee bu ko adadee bu pare ci lay mën a waxee sa soxla waaw am na nag bu la neexee nga jaare ko si ay tomb am na tomb par buntu lay nekk buntu bi boo fa àggee nga xam ne lii lay cee wax wax ci buntu bi waaw loolu moom mooy seetu xilmul nu joom waaw seet gi day laaj teew wala mën nañ la woo téléphone rek seet bi bu la neexee nga teew bu la neexee nga woo ma téléphone sax moom moo ma gënal yu bëri moom ma gënal lu bëri waaw man yu bëri ku may jëflante naag loo xam ne ëpp nañu ay junne nit waaye mosuñ maa gis yàlla xam na ko muy bitim réew laa ëpp li may ñaanal sa dëkk we wallahi kenn mosuma see gis xanaa sama kàddu rek laay def nii mu doy leen ñu yónnee ma ma seetal leen buñ gisee li ma leen seetal mu arrangé leen wala mu xam ne seen mbir la ñu door maa liggéeyloo dëgg la waaw boo may liggéeyloo it dama la naan la sa sarax boo ko mënee génneel sa bopp baax na dëgg la mën naa la wax it lañ cay wérdo boo ko mënee génneel sa bopp bu fekkee da nga ma ne ma mënuma ko dafa bëri defal ma ko ma ne la am nga ci man yaa confiance mu ne waaw ma ne la waaw mën naa la ko defal boo ma envoyé ma jënd ko ba pare dama koy fotowaat
def ko ba pare envoyé waat la nga gis ko. nga gisee preuve moo gis say preuve lépp nga xam ne liggéeyal naa la ko. nga xam ne liggéey bi daal dugg na. waaw bala ñoo dugg ci wàllu sarax képp koo xamante ne bi soxla nga sëñ Abdallah bëgg mu seetal la seet gu wér gu leer gu wóor woo ko ci numéro téléphone mooy 77 506 35 18 wala 76 878 85 13 wala nga envoyé ko li nga xam ne moom mooy vocal message WhatsApp incha allahu rabbi lu mu xat-xat bu ko liiree dina la tontu. waaw loolu moom dëgg la. loolu moom dëgg la macha allah numéro baa ngi noonu affiché ci écran bi. képp koo xam ne soxla nga sëñ Abdallah rek. boo ko wooyee ci kàttanu yàlla lépp luy sa aajo dina faju. incha allah ñu ñëw ci wàllu sarax. waaw ginnaaw bu nga la seetalee ba pare dafa am sarax yoo xamante ne bii c'est personnel wala sarax yoo xamante ne bii maanaam pour ñëpp la. waaw nit ku ne boo ko seetalee. ay nit ñaari nit. man ak yow mën nañoo bokk sarax. dëgg la. ndax mën nga tudd Abdoulaye man ma tudd Abdoulaye. mën nañoo bokk sarax. ndax yenn saay bu fekkee dama cee boole sant yi. sarax bi mën naa wuute. mën naa wuute. mën naa wuute. waaw wala ma boole sa turu yaay. sarax yi lay mën naa wuute foofu ndax sama yaay ak sa yaay bokkuñu. waaw foofu lay wuute mais bu dee man ak yow rek. mën ñoo bokk kii kii fiñ ñu bind. xam nga daa am xawaawi yu. ak naari yu. ak maay yu ak turaabi yu. waaw xam nga maay yu nga man it maay yu laa. maay yu mooy bidiwu ndox si ndox lañ la bind. waaw loolu moo tax mën nañoo bokk lu ñuy saraxe mën nañu saraxe ndox soow yooyu noonu yëpp mën nañ ko saraxe. mais kantaa nag si soxla. bu dee soxla nag nga soxla dëggaan. ñu boole ca soxla ba. sarax yi mën naa wute. mën naa wute waaw mën naa wute ndax da nga cee boole yaale yitee lam yitee. nga seetaale ko léegi di nga xam sarax yi mu war a génne. sarax yi mu war a génneel. waaw kon ñu bëri ñuy dégg ne boo xëyee saraxe dara rek baax na ñu naan saraxe soow baax na ñu naan saraxe suukar baax na ñu naan saraxe biscuit baax na nga xëy def ko laata ba ngay saraxe war nga gëstu xool ñu seetal la ba xamal la sa saraxe yow. gis nga ki nekk xawaawi yu. maanaam xawaawi yu mooy ngelaw. ngelaw. kooku saraxe ay soow ak yooyu yëpp. maam mën naa bañ a nekk saraxam. maanaam ngelaw. ki nekk si ngelaw. lépp lu muy saraxe. loo xam ne maanaam bu ñu ngelaw ñëwee. yóbbu ko moom moo gën a yomb ay mbuus. ay yooyu noonu moo gën yu oyof yoo xam ne day gaaw a dem. yooyu mooy saraxam essence sax mën na ko saraxe ndax essence boo ko sànnee si kaw day dem. ci ngelaw li dëgg la yooyu yëpp day mën na ko saraxe. ay pétrole yooyu. bu dee naari yu. moom mën na saraxe almet ndax ci safara lañ ko bind. mën na saraxe almet mën na saraxe ay laax. ay laax ni mën na saraxe fonde ndax dañ ko togg. yooyu yëpp mën na ko saraxe. mën na saraxe même essence. yooyu yëpp ak ay sondeel. loolu waral ay saraxu sondeel ak yooyu yëpp. kuy taal koo xam ne ay bidon faw boo ko taalee mu tàkk. waa yooyu la mais ñun ñi nga xam ne si ndox la ñu ne. nga ñu lay saraxe la sondeel. mën na laa sonal après. bu da nga am yitte yooyu si dox. waaw mën na laa sonal. waaw kon su ma la déggee daal maanaam nit dëgg-dëgg bala nga kaa mën a seet war nga ko xam ay saraxam ak yooyu yëpp pour mën koo seetal. gis nga nit maanaam liy tax man contre ma xool loxo bi de. ne wax la yëpp. mais li ëpp doole si seet mooy nga xam nit ki turam. xam turu yaayam comme turu papam. bu la nee sax papa ji mën nga ko see dugal ndax nit dana juddu. te ñu ne kii mooy baayam fekk juru ko. lu ëpp doole turam ak turu yaayam ngay jël. atat ko. nga di ko moye ba gis xam fu mu bokk. ak lan lañ war a génnee sarax ak yooyu yëpp da cee am si biir. waaw loolu moo tax mu xeexee di génnee sarax moom. déedéet loolu mën nga cee am yàlla de. waaye nag mën naa bañ a nekk sa sarax yow. doo ko digal daal ñu bëri. déedéet man du ma ko wax nit. du ma ko wax kenn. bala ngaa saraxe daal faaw nga xam sa sarax. waaw man boo waxee lu ma war a saraxe danaa xool li nga war a saraxe ma ne ko dangam mooy sa sarax. boo xeexee di koy génne am na ñoo xam ne lu xonk rek mooy seen sarax. waaw dëgg la ñu xonk kese mooy seen sarax. ñooñu nag day nekk ñi nga xam ne dañoo am rab. bu soxor. mu ànd ak jinne wala mu ànd ak leneen wala mu yeefar rab bi yeefar ak yooyu. yu xonk rek nga el di saraxe. waaw ay guro ay yàpp. yooyu yeneen yëpp waaw. moom nga el di saraxe waaw. sëñ Abdallah bëgg naa ñu wax tuuti si ndoxum siti. feebar boo xam ne lëmbe na jamono ji. sonal na góor ñi sax laay wax jamono ji may wax ak yow. xale yu bëri ndoxum siti da leen di teel a attaqué ba ñu mujj yoom. waaw ndoxum siti ndax am nga garab yoo xamante ne bi c'est efficace boo xam ne ku jëflante ak yow tàggoo ak ndoxum siti. waaw loolu moom boo duggee si nit ñi sax dañ ne man maa ci professionnel. boo xoolee am na sax hôpital yu ma ci contacté. dëgg la
Gaspard Camara mën naa la tudd sax kii def nañ fa réunion yooyu yëpp ñoo ngi kii yok yooyu yoo xam ne wàllum ndoxum siti ñoom pour ñu faj yooyu ak yooyu ñun man yooyu moom mën naa laa wax ne traitement bi nangam la boo ko jëlee boo wérut ma delloo la sa xaalis yàlla xam na ko moom ndoxum siti même boo demoon ba xam ne baaraam yi dañoo ñuul wala amatoo ay we bu ma la ko joxee butéel yi même boo ci commencé jël butéel rek ay 1 litre yi ba 10 butéel rek nga ko mu set wecc nga gis baaraam yi commencé génn nga koy gis am na itam yu ma ci produit yu ma ci liggéey yoo xam ne buy xesen wala mu am ay góom dañ ko ciy diw boo ko ci diwee rek mu bàyyi waa produit boobu 1000 francs rek lay jar ndoxum siti bi it 1500 la ñuy jaay par 1 litre rek xam nga kon seerut waaw moom la ñu kii te même day téye góor boo xam ne dootoo doonati góor dëgg la gaaw na ci de waaw gaaw na ci sa xel mi itam dootu fi ne dëgg la maanaam itam gannaaw gi de LD10 bopp bi day dem ba nga xam pertation mën na laa dofloo sax ndoxum siti lu ne waaw mooy ndeyu jàngaro yi yëpp nag mooy ndeyu hémorroïde mooy ndeyu booy dem ba diabète yooyu yëpp moom ndoxum siti moom mooy seen ci lay commencé seen ndey waaw ci lañu commencé ak kurabet ak yooyu ak jadaaral xam feebar yooyu yëpp yàgg na fi yooyu yëpp dafee am waaw mais yooyu yëpp macha allah ndoxum siti mooy kii am bu ci am nit amit boo ñëwee incha allah mën nañ la ko saaf naat ci lu gaaw bu soobee yàlla kon képp koo xam ne yor nga ndoxum siti rek bu jàkkaarloog sëñ Abdallah jëflante ak moom incha allah rabbi feebar boobu dina teggeeku ci yow waaw kon mu jeex tàkk de mu jeex tàkk acca mbokk yi képp koo xam ne yor nga ndoxum siti bëgg feebar bi wér dañ ci saw yaram ci li mu gën a gaaw contactel ki nga xam ne moom mooy sëñ Abdallah borom xaas borom def gis ci numéro téléphone bi 77 506 35 18 wala 76 878 85 13 mooy numéro bi affiché ci écran bi boo ko wooyee moom ngay jot doo jot keneen ku dul moom boo ko jotul bàyyil ko message incha allah rabbi bu jàppee bu paree di la tontu sëñ Abdallah comme ni nga ko waxee léegi buñ jógee ci ndoxum siti tension ak diabète mag ñu bëree seen feebar la waaw dafay daaneel jigéen ñi góor ñu bëri ñaa sama tension bi dafa yéeg sama diabète bi ndax sëñ Abdallah yor na loo xamante ne bi ku jëflante ak moom yoroon tension wala diabète semaine laa la may mu dañ bu soobee yàlla bu fekkee jotagoo paralysé waaw fekkee jotagoo paralysé xam nga feebar booy wax moom da ngay leeral ba mu leer waaw fekkee jotagoo paralysé incha allah bu dee daf lay téye wala mun ne la daa yéeg ba ci kaw waaw boo xam ne bu wàccut da ngay commencé jël ay doom di naan par ay fan maanaam par chaque jour nga naan doom bu fekkee agagoo foofu loolu moo des incha allah buñ jëflantee bu soobee yàlla dina denc ci su gaaw buñ la bindalee sax buñ la bindalee rek jox la ko nga sel moo naan rek tension bi day wàcc moom tension waaw waxuma la nag ñu jox la ay garabu olof encore wallahi lu mën a nekk si yaram bi day deñ mais sonal na nit ñi jamono ji sonal na nit ñi waaw sonal na nit ñi am na nag bu garab bu ma ci amit bu la neexee fekkee ñeme nga ko si bakkan yi nga koy def ñuy sëg ba si xool si kaw ba mu yàgg nga sëg da ngay mel ni gis muy génn mën na génnee lu baree bari loo xam ne mën na di tolloo diggu kaas waaw macha allah si kii bi nuñ ko waxati yuur gi waaw lépp day kii tension bi nekk si bopp bi yëpp day génn xam nga tension si bopp lay nekk door a wàcc si yaram yi waaw macha allah waaw am nañ ci lu wóor daal ko fi ñëw incha allah mën nañ daal jëflante ñu defal la loo xam ne incha allah dina la bàyyi lu mu mën a jàpp dina la bàyyi jabet bu njëkk feebar mag la woon waaye léegi xale yi sax daanaka ñu ëpp jabet mag ñi waaw jabet bi de ba léegi itam am nañ ci lu wër koo xam ne demoon nga ba jabet boo dem ñu xool la boo ne la fii nga yem bu la neexee nga dem booy pikiiru waaye yàlla xam na ko boo ñëwee ñu jëflante ñu toggal la fii ak 20 jours liñ la jox nga naan ko rek bu la neexee nga demaat si docteur bu nga xool yàlla xam na ne dana la wax ne deñ na dëgg la waaw loolu moom man maa la ko wax bu la neexee nga naan ko ba pare nga toog semaine wala 15 jours nga dem xool te bu ma la koy toggal luñ la doon aaye bu la neexee nga lekk ko wallahi boo ko lekkee du la def dara déedéet du la def dara buñ la doon aaye dara bu doon ngay pikiiru bu ma la joxee garab bi nga commencé ko naan tey ak suba bu la neexee nga bàyyi pikiir ba di lekk bu la aaye woon ceeb ak yeneen yëpp bu lekk ba suur lekkal bul defati dara yàlla xam boo demee ñu xool la dana la wax ne dem na dañ na dëgg la macha allah aca mbokk yi sëñ Abdallah ngi noonu borom def gis borom xaas sëñ Abdallah jamono ji comme ni ma ko waxee dafa yàqu sama classe gi bañante coxorante gi bëri ci dëkk bi liggéeyante bi yàqante bi ñu bëree bëri soxla kaaraange musluwaay goo xamante ne bi dana leen musal ci liggéey yu bon yi nga xamante ne bi jamono ji moom moo am sëñ Abdallah yor ay bagage yoo xamante ne bi ku jëflanteeg moom mucc nga raw nga
xale yi nga xamante ne bii soxla nañ musluwaay lan nga leen di wax. waaw muslaay de mooy lépp. waaw adduna. ndax cat dañ ko war di muslu. dëgg la dañ ko war a muslu waxuma laa nag nit yéen a la bon dem liggéey la. waaw man de sama bopp laa xam. man du ma liggéeyal nit du ma liggéey nit. nit du ma ñëw itam ne ma liggéeyal ma nit ma liggéeyal ko mu dof wala mu dee wala mu yàqu wala mu def ne. dëgg la du ma ko def. wallaay ndeysaan wallahi taalaahi dama koy waat chaque jour. dëgg du la ma ko def. wallaay. waaw waaye kuñ ko def it boo ñëwee ma dindil la ko. waaye yor naa fi yoo xam ne itam delloo tooñ la tudd. delloo tooñ maanaam delloo tooñ ku la kortoon. mu ñëw si yow bu ma la joxee li nga jox nga sangoo ko mu delluwaat si moom. day delluwaat te fa mu jugee. waaw fa mu jógee. allahu delloo akbar tooñ. am naa itam téere boo xam ne bu ko takk sa doomu baay la tudd. bu ko takk sa doomu baay. bu ko takk si say doomu baay. bu ko takk ci say doomi baay. waaw maanaam. ndax boo ko takkee ñu jeex takk ndax yenn saay li tax ñu wax loolu doomu baay yenn saay bariwut lu ñuy bëggantee. la ilaha illallah. ndax bu fekkee da nga koo takk. te ñu bañ la te wanuñ la ko ñëpp dañuy dee wala ñu toxu. dégg naa dëgg. dégg nga fi may waxee. dégg naa fi ngay waxee loolu tax ñu tuddee ko loolu téere bi noonu la tudd bu ko takk say doomu baay. boo ko takkee ñu jeex takk. ndax nit day am dara nga ko añaanal ko wala doo ko bëgg gis day am. maanaam ku jëm si yow dara rek. moom faatu moom. la ilaha illallah. faatu moom ci lu gaaw. ci lu mais gaaw mais sëñ Abdallah bagage yooyu ku ko bëgg yow nag nan lay def ba joti. wallaay jafewut de. wallaay taalaay jafewut te li ma lay jox lu wóor peeg la te boo yoroon liggéey it mu la defalee léegi ma sangat la. waaw defal la li ma lay defal mu bàyyi ci lu gaaw. soobee yàlla wallahi def gis la tudd def gis. def gis. loolu waral turu def gis. lu ma wax rek dama naan la bu ma defee léegi nga gis léegi. bëri na ay dof yooyu gis si mbedd yi ay liggéey ñoo leen jàpp. bari na mais man dof yooyu. yàlla xam na ne mën naa ko dof boo xam ne liggéey ko jàpp. wala rab wala jinne yëpp mën naa ko faj. allahu nag nga tuuxu yàmbaa ba moom bu dof. waaw waxuma loolu moom. bu dee dañ laa liggéey moom mën naa ko faj. dëgg la waaye bu fekkee da ngaa tuxu yàmbaa yooyu noonu. mën naa laa defal yoo xam ne mu bàyyi tuxu ba. te bu yàggee mën naa deñ waaw yooyu la. kaaraange moom mooy lépp. yonent yi sax bi fi nekkoon. mooy yàllaa leen yónni woon te balaa ñoo kii woon wàccoon seen lal dañ doon muslu walaay. waaw si gémmeñ ak cat ak bët rek loolu moo gën a garaaw waxuma laa liggéey. doomu aadama. dëgg la waaw te sëriñ bu faral di liggéey ay nit. du magataale ak ay loxo du magataale ak ay tànk. war ngaa wax sa mbokk sëriñ si ndax day indi loxo. dëgg la lu bari boo gisee liggéeykatu kii nit warta mën a jàpp doomu aadama di ko liggéey. wala nga koy yàq wala ngay tasub seer. doy na waar de wala yéeme na. waaw loolu moom man dama koy bañ fu ma toll. wallahi taalaahi. nit moom day xool lu baax di ko wax di ko def. dëgg la loolu laa xam. waaye def lu bon. yàlla na fi yàlla musal. ak ku koy def ku ne bu ma la xam. dëgg la man nit ñemewu ma ko wax. am na ñu ma ko mosoon wax benn yoon ñaari la Murtadi ba ma fa nekkee am na ku ma ko mos a wax. mu ne ma réel ma sama nijaay. la ilaha illallah ma ne ko nijaay mu naa ma ne ko auzu billahi mina shaytaan rajim wala xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mu teb ne ma xanaa doo ko def ma ne ko mukk. laay ndeysaan mu teg 500 000 ne ma lii ma ne ko lii ma ne ko boo ma ko joxee suba jàmm ma lekk ko mu jeex. allahu akbar liggéey kii mu dee yamal xiyaam fan laa jëm. tey sëñ Abdallah moo ragal yàlla. waaw ma ne ko loolu ma ne ko yàlla daane fa man amilo saalihin fa li nafsi fa man asfafa alayha lu waay def sa bopp nga ko def. kon nit ku ne lu muy def war na mën a xool digganteem ak yàlla ak booy dugg bàmmeel. mooy tax liggéey bi it bu ma lay liggéeyal. te du ma la defar dëgg du ma la wax dëgg du ma la ko kiyal dëgg. du ma la liggéeyal loo xam ne dëgg la. wallahi taalahi bu ma xam. te bul ñëw si man. dëgg la yàlla na ku mën na nax rek bul ñëw si man bu may liggéeyal nit rek. yàlla na nekk loo xam ne bu ma xamee rek luy dëggu lay nekk ak luy war a am. waaw man doon laa liggéeyal. man du ma nax kenn du ma kii kenn yàlla nag moo yoree maye. moom waaw dëgg la. loo wax mu am la def mu am. waaye yàlla may ñu loolu. bo lu bari luñ def. nit ki lu ne lépp luñ def ñu gis ko de. waaye luñ ëpp doole buñ ko defee yàlla may ñu si ndam. yàlla may ñu si ndam. macha allah loolu te. ñaan yàlla moom yàlla may la ijaaba loolu ijaaba lay nekk. dëgg la ijaaba mooy day nekk France sax boppam di métti mu woo ma ne ko teg foofu sa loxo tarifaat ya mu tarifaat ya ma teg ma jàng li may jàng mu kii ma ne ko bu dee julit nga tarifaat ya nga teg ko fa mu teg ko fa bu dul julit ma ne ko tegal sa loxo foofu rek kese damay ñaan di ñaan mu ne ko teggil mu teggi ma ne ko nam ko mu ne ma sedd na loolu moo waral borom xaas bi waaw maanaam ñaanu distance loolu waral xaas bi maanaam waaw ku waay métti dara rek wala biir wala leneen wala fenn rek boo ma wooyee ma ñaan rek bu lay waxee teggil nga ne ma sedd na dëgg la loolu waral borom xaas bi moo waral borom xaas waaw moo waral borom xaas macha allah dëgg la sëñ Abdallah jigéen ñu bëri néegu sëy yu bëri léegi ñu ngi yëngu borom kër yi
xale yu góor yi mënatuñoo téye seen i soxna. jigéen ñi téyetuñu seen borom kër. jigéen ñu bëri dañu bëgg bu seen borom kër yi liggéeyee ba wàcc dañuy ñëw toog dend ak ñoom. mais duñ ko mën a am ndax xale yu ndaw yi ne si mbedd mi. waaw nopp goo xamante ne bii képp koo xamante ne bii bëgg nga sa borom kër mu bëgg la nga bëgg a sëy te yàlla tax toog ci say tànk sëñ Abdoulaye nan lay def ak ñooñu xale yu jigéen yooyu. waaw ndax nag xale yu jigéen yi dañuy nangu jëkkëri jàmbur yi nag. yaa ngi wax lu doy waar. lu garaaw waaw lu garaaw. te loolu nag dafa ajiteel jamono ji. yor naa ci ñaan boo xam ne. boo ko xesee def. siiwoo ko ànd ak sa soxna. du mooy bu mukk ba ilaa yow mi di. du mooy. allahu akbar. bu ma la koy defal nag dama laal ko ne ko buñ tàggoo. mu jeex bu ma deexee mu jeex. ndax boo dee keneen mën koo doon waaye boo ko waxut. boo dee keneen du ko doon. waaw waaye tool wi. bu la nee kenn du ci dem. même boo ñëwee sax pour dem si. day tëju du tijjeeku. allahu akbar. bassin bi day tëju du tijjeeku. day tëju yàlla xam na ko doo ci mën a dem. am na nag boo xam ne boobu day yàq nit te man lu bon du ma ko nangoo def mais bu ma ko defee boo tiimee da ngay yoom mais yooyu du ma ko nangoo defal. boo ko defee góor gu ko tiim day yoom. day yoom te boo xesee yoom kenn mënu koo faj mais man damay bañ loolu du ma ko def. dëgg la. ndax dama lay defal loo xam ne boo ko seq tiimee rek. mu tëju wala doo doon góor. doo ko ànd ak moom mukk. dëgg la. yàlla xam na ko. bu dee ku jigéen ki it. boo xesee defal moom mais ku ñu wujjee. du ma ko defal. maanaam jigéen guy wujjee. waaw doo ko defal. déedéet maanaam boo ko defalee da ngay yàq kër gi. ndax moom kese mooy el di neexle. mooy féetewoo waa ji. waaw waa ji dootul yëg ba neex fen moom kese lay el di yëg. bu fekkee amul beneen soxna it. du tak keneen de. bu fekkee benn nit kese la yore. benn soxna rek la yore. nga defal ko mu yor ko. waaw def ko soxna si def ko si kanam mu ànd ak moom. moom kese lay. bu ne toogal fi mu toog bu ne demal fee mu dem fee bu ne toogal fi mu toog fi. dootul am keneen daal. dootul gis keneen dootul dem feneen. yàlla xam na ko. allahu akbar. ay na ay jamono. xam naa yooyu yëpp boo xam ne boo ko defee boole ko karaw tubaab. ak taggu pitax. taggum pitax. pitaxu yi si ak kaw laa wax de. waxuma pitaxu. xati waaw boo ko ci booleeg seen tag. ak boole koog moom ak karaw tubaab. ak boole koog li nga koy boole mu def ko caw di. ba ilaa yow mi diin du wujje. jigéen googu du wujjee. du wujje ba ilaa yow mi diin waaye man moom dama ko bañ dama ko def. waaw ndax baaxut. ndax nit ku yokk xeetu Seydina Mohamed. loolu moo gën. maanaam boo koy def da ngay def loo xam ne mën na yëm si digganteem ak borom këram ak yooyu mais bu mu ko mën a teree. am keneen. dëgg la waaw ndax boo ko xañee. li nag loo bëggut ñu def la daal bu ko def keneen. bu ko def keneen. waaw foofu moo jeexale wax ji daal. waaw yooyu moom dama koy bañ dama koy def. dëgg la waaw. sëñ Abdallah borom def gis borom xaas borom def gis. waaw képp koo xamante ne bii soxla nga ko ci li mu wax léegi. xale yi jigéen yi nga xam ne yéen a ngi seen néegu sëy di sëy bëgg seen ab sëy neex lool man ma yokk ci ne bëggu leen am wujji woo leen sëñ Abdallah borom xaas borom def gis numéro téléphone am ci 77 506 35 18 wala 76 878 85 15. 85 13. moo nekk noonu ci écran bi affiché képp koo xam ne woo ko rek moom ngay jot. ak koo xam ne. waaw ñoo ngi lay mbaraan nga bëgg a sëy. mu ngoog. billaay bu ma la ko liggéeyalee mu takk la. wallahi taalaay. yow xale yi góor yi dootuñu mbaraanati de. bu la liggéeyalee mu ma ko liggéeyalee mu takk la. surtout mu nekk koo xam ne day moy ak yow. waaw boo xasee def si yow bu ànd ak yow de la takk far fos. maanaam xale yi jigéen yi am ay coro ñu leen di war di dem di cakki keneen ku xas jëflante ak yow jeex na. wallahi jeex na wallahi ku ma ci defal mu takk la. xale yi jigéen yi jël leen numéro téléphone bi mu ngi noonu. woo sëñ Abdallah mu jëflante ak yéen seen coro yi mbaraan gi métti na. kenn dootu leen mbaraanati bu soobee yàlla. waaw soobee yàlla. jërëjëf sëñ Abdallah ñu dugg ci feebar yi nga xamante ne bii jamono ji moom it comme ni ma ko waxee métti na jaaxal nañu bëri. wàllum prostate. ak hépatite B nga xamante ne bii dafa sonal maladie jamono jii. boo demee ci hôpital yi ñu bëree bëri ñu ngi fa tëdd ndax feebar yu mel noonu. nga ne ma yor nga ci ay garab yoo xam ne ku jëflanteeg yow bu soobee suñu borom mu tàggoog yow ba abadan. incha allah waaw ba léegi Cissé loolu moom lu wér peng la. prostate. yor naa ci prostate faj boo xam ne. alxuraan laa koy faj ak ay reen moom laay composé. togg ko ba mu ñor ma jox la ko. nga koy naan par kaas 8. par kaas 8. kaas 8 boo xëyee boo añee boo reeree. par kaas 8. nga naan ko ba mu jeex. diiru 15 jours 20 jours. bu la neexee nga toogaat semaine. ñu toogalaat la nga naan ko. yàlla xam na ne mu set wecc. mu deñ même bu demoon ba fat
ba nga xam ne opéré moo des ak yooyu yëpp buñ la ko ak defal feebar boobu ni mu yombee bu demee même ci bu hôpital doon yi amoon ay raakol laa la wax mu roofal ko ay raakol mun nañ ko faj soobee yàlla ak bu mu jafee hôpital xam nga opéré la ci xam opéré rek waaw te opéré bi wóorut ngalam la ci rek ñu opéré la waaw wóorut waaw waaye yàlla xam na ko yàlla xam na ko buñ ci defee garab yi ñu lay jox la ba pare nga utiliser ko rek mu bàyyi la bu soobee yàlla waaw gaaw nañ ci lool macha allah dëgg la waaw hépatite B moom it di feebar boo xam ne mu ngi lor ñu bëree bëri ci hôpital yi waaw boobu moom mooy feebar bi nga xam ne sa biir bi day duy saaru mel lu ndox lay def ñu naan dañ ko jox nandal dafa lekk dafa def nii moo cancer ñoo xaw a nuroo moo cancer ñoo xaw a nuroo dëgg la léegi bu ko defee yow boo demee rek ñu dem raakol ngacc bàyyi mën naa yëg ak nit kay te du ko rey waaye day àgg foo xam ne day yàq organes yi bu fekkee waaw hôpital xam na ko moom hôpital mën na koy commencé faj waaye faj ba bu xawee débordé rek mënatu ko faj dëgg la day koy wacc ba mu rey kooka rek day xam ne dina koy rey mais ñun moom am nañ ci garab yoo xam ne bu soobee la hépatique boobu am nañ ci garab boo xam ne incha allah buñ la ko joxee nga naan ko diiru 15 jours noppaluwaat 15 jours ñu joxaat la nga naan ko 15 jours wallahi taalahi demal si médecin boo demee mu ne la gisatuma dara fajal naa ko nit ku nekk Italie ak nit ku nekk France ñu ñib si fii te seen dee lañ doon xaar yàlla xam na ko ma fajal leen ko allahu akbar boo ñu wër peut-être waaw boo demaatee ñu ne la gisatuñu feebar yàlla xam na ko dëgg la te alxuraan laa koy faje ak ay xas ak ay reen soobee yàlla de moom la ñu composé jox la ko nga naan ko nga naan ko waaw bépp feebar bu nekkoon ci yow tàggoog yow bisa wallaay waaw mu ngi noonu sëñ Abdoulaye borom xaas borom def gis comme ni ma ko waxee rek numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi affiché képp koo xamante ne bi yor nga jàngoro yi nga xam ne wax nañ ko fi muy diabète tension ndoxu siti hépatique ak feebar yëpp yoo xam ne wax nañ ko fi rek numéro téléphone baa ngi ni affiché ci écran bi boo ko wooyee téléphone incha allahu rabbi lépp luy sa jàngoro sa aajo dina faju ki nga xam waaw góor ñi néew kattan ñi jigéen ñi bëgg a téye seen borom kër yi ñu soxla musluwaay kaaraange gu wér gu wóor ak koo xam ne mënut am doom waaw foofu bëgg naa ñu xuus si waaw foofu bëgg naa ñu xuus si tuuti damaa bëggoon ñu am feneen fu ñu dem mais foofu nga dugg am na solo parce que jigéen ñi bëri ñu gisee néegu sëy mënuñoo am doom loolu sëñ Abdoulaye nga ne ma am nga ay garab yoo xamante ne bi mën na ci dara bu soobee yàlla de buñ ko xoolee ba xam ndax rab moo koy def ndax jigéen day tëju yenn saa dootul gis réegal dëgg la rab dina ko def dëgg la saytaan dina ko def hémorroïde dina ko def dëgg la loolu mooy tëj wala mu dugg as comme ça ménopause yooyu la mooy nekk yooyu kese mais fekkee dugut ménopause moom incha allah bu ñu xoolee ba xam ndax jinne moo ko def wala rab wala saytaani wala hémorroïde wala siti da koy def it waaw yooyu yëpp mën nañ ko xoolee bu xam ne lu lim ci doon incha allah dañ lay jox garab nga naan ko mu raxas ko ba mu set jox la benn sunguf boo xam ne booy ànd ak sa borom kër moom nga koy def si soow nga naan ko wallahi tàllahi ba ma koy liggéey ba léegi kenn nit laa commencé defal ëmbut gisut résultat maanaam kenn nit daal nga si moom nga commencé defal amoo résultat wallahi tàllahi kenn nit laa ci defal te gisu amut résultat te doon sikki sàkka naan ma bu ma defee lii bu ma defaa laa te xam naa ku góor ki laa ko jox te ku jigéen ki mën naa am mu mën koo bañ a utiliser dëgg la ndax ko jigéen ki daa ànd ak góor ki moo jëloon garab bi te mën naa am mu jox ko te bu bëgg ta ànd am ak moom doom du ko utiliser dëgg la waaw mu ne ma def te ki ko fi indi woon kooku moom doxoon na fu ne dem na fu ne dëgg la amoon naa ak soxnaam juróom-ñetti at man maa ko ñaanal mu am doom ak keneen am na ñoo xam ne ñoo ngi may dégg am na ñoo xam ne ay commando lañu militaire ci àll bi ñoo ngi Casamance diggante naa ñoom ñu bëri ñeneen ak ñeneen yàlla xam na ne defal naa leen ba seen doom ëmb ba am ay doom ba teg képp ko si jëflanteel dana si gis résultat wallahi tallahi ku ma si jëflanteel bu soobee yàlla di nga si gis résultat dëgg la dama lay defal jox la loo sunguf si 3 mois yi daal moom mooy kii bi mooy traitement bi boo ci amut ñu delloo la sa xaalis bu soobee yàlla sauf koo xam ne dafa ménopause daal waaw képp koo xamante bépp feebar boo am dañ koy faj sauf ménopause bu fekkee bu fekkee dafa planique ba bëree si yaram bi ndax loolu moom gësteeguñ ko ba xam ndax bu bëree bi réeré si yaram mën nañ ko defal ba mu am ak yooyu moom loolu mosaguma ko gëstu loolu tax mënuma si assuré daal loola dëgg la waaw dëgg la sëñ Abdallah ci noonu la ñu xuusee tuuti rek jeexale ko ci actualité bi mooy li nga xamante ni mi gis nga ko jamono ji réew mi
ak lamb ji tëjoon tijjeeku ñu war a dem la 4 diggante Lac de Guiers ak ki nga xam ne moom mooy Ada Fass war a bëri le 4 avril Prince ak Modou Anta combat bu mag ba Balla Gaye ak Siteu sa combat bi passé ba Siteu Modou Lo nga wax ca wax ju rëy ba léegi moom moo fi des Lac de Guiers ak Ada Fass Serigne Abdallah lan nga ci gis xanaa da nga ma ci may dara ak Ama Baldé ak kii Franc waaw waxoon naa leen Ama Baldé am na lu ñu si moom cey gars yi waxoon naa la Ama Baldé mbëri ñoom fan lañ ne ba gisuñ Serigne Abdallah bu ñëw jëflante ak moom waa xëy na yàlla koy kii rek am na am na ñoo xam ne suñ mbokk kii ñoo ngi la koy nuyu passage Khadim Ndiaye dëgg la xamante ne moom ku baax la dégg dañuy déggante ñuy waxtaan dëgg la ku baax la waaw macha allah dëgg la moom ma doon laaj loolu ma ne ko yàlla de mooy def loolu man moom mbir yooyu yëpp sax ñaanalu ma ci kenn yàlla tax may wax kenn laa ci ñaanalu waaw te dina ñaanu mbër itam risque la dafa am coono dafa am kii mbër day woor waaw looloo tax lu bëri man sawaruma ci te nit ñi ni ñuy def dem si sëriñ yi ndax si mbër yi naan ko kaay ma ñaanal la wala woo ko téléphone di wax man loolu fekkuma ci fi ma toog laa toog ku yor lu wóor am na nag ñoo xam ne dañuy yónni ay nit ñëw ñu waxaale man duñ juboo ndax man boo bëggee def nit suñu diggante di longlant ne di ma fay loo xam ne mënut nekk te kee lekk ay millions du ma ko nangu doo ko nangu man bu may sonn si da nga may fay lu ma jaral ma taxaw ci mën la ci assuré yàllaa yor assurance mais ñun ci làmb xam nañ ci lu bëree bëri lu wóor nga yor mbër waaw xam nañ ko lu wóor lu wóor nga yor wallaay tàllaahi wallaay lu wóor nga balaa lamb jee ñëw ñu wax la fa lamb jee commencé ak fa muy jeexe ñun mën nañ ko yàlla may nañu loolu waaw ci dañ cee juddu yaru ci màgg ci suñu famille yëpp dañ koo xam di ci doon dox kon nag lamb bu war a am mën nañ caa xam lu ñëwagul gis nga Ama Baldé moom ma lay waxoon naa ko dama koy waxaat fekk defarut du daanaat mbër Ama Baldé xam nga la ko yàq lan la ma wax la ko tey lan moo ko yàq Ama Baldé xam nga jot naa ko junj yu bëri mais jot ma wax lan moo ko yàq dëgg la comme ma Modou Lo waaw ak diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall loolu moo yàq Ama Baldé maanaam xam nga daa dem bo instant yooyu bi dëkk bi yëngoo ba yëngu waaw rivalante bu bëri élection yi waaj waaw ñu ne combat Ama Baldé ak Modou Lo moo war a taxaw moo taxaw léegi ñu ne Ama Baldé kii la Ousmane Sonko la waaw léegi kii itam kii la faral Amadou Ba waaw ñoom waa nguur gi la waaw kër Macky Sall la léegi nag looloo rey Ama Baldé ñee sot ko sëriñ yoon xam ñu ne kii bu daanee fi élection buñu àggee kii day daan kii foofu la ñu xoolee mbër yi si diggante wote yi balaa ñoo ñëw ay waay dégg naa dëgg sëñ Abdallah léegi nit ñi ci lañ jëlee nag ñu ne Macky Sall la ak Ousmane Sonko ñooy bëre léegi waa kër Macky Sall yi Ama Baldé ñoo ñu xeex fu ne dem ñoo xam ne seen yoon nekku si lam ji sax ñu liggéey ba yàq ko wallahi looloo ko yàq mboolem fu ñu xam sëriñ rek def nañ ko te sax pour Ama daanu xamu leen Modou Lo xamu leen ñeen ñi loola lañ bañoon pour Ousmane Sonko ak lu ñu wax ba kii ak yooyu am na ñu bëri ñu ma xam ñoo xam ne bokkoon nañ ci ña ko doon liggéey ak ñu ko doon yàq te waxoon naa leen loolu jaru ko adduna nit bu kenn bu mu war a yàq nit lay dëgg la yàlla xam na ko moo tax combat ba mu ñëwee noonu la ba mu kiiyee boo taxaw ñi ma toogoo yëpp la leen wax ma ne leen Ama Baldé mu naa ma ne leen combat bi dañ ko see yàq te gis nga ba mu taxawee Ama Baldé doon arrière lu bëri de combat yi mu bëri yëpp benn yoon laa mos a gis ama arrière combat contre ma Malick Niang dëgg la kese te gis nga bu mu arrière bu yàggee daa attaqué mais gis nga combat mag kii dafa arrière Modou Lo arrière bu daw doo daq lu mos a def mu daan ko gis nga combat mag Gris Bordeaux bu dëggaloon boppam tuuti mën na ko daan ndax agoon na ko foo xam ne war na ko mën a daan par niil la jógee dëgg la mu jóge waat ak kii nii xoolal li daan Fara daanu la yow mi li Fara daane kii daanu la daa loxo bi la téye ak mag bi rek xëj jëmale nii pour jàpp tànk bi rek far mu woon ko gannaaw daanu waaw loolu daanu mbër maanaam liggéey yu bon ñoo nekk ci yaram billaahi bu ko dindi wut daanati mbër dañ ko liggéey fit bi day dem te boo fexeel toog ak moom nga laaj ko wallahi bu la waxee dëgg xam naa mën na ko bañ a wax si biir nit ñi ko doon gis yooyu mais ku ko jege bu ko laajee mu ne la sama fit du toogu bu ma toogee ci lam fit bi day dem même buñ tuddee lam sax fitam day dem yàlla xam na ko dañ koy yàq si lam te fekkee defarwut bu lee dootul daanati mbër waaw mais Ada Fass ak ki nga xam ne moom mooy Lac de Guiers
moom laa bëgg ñu jeexalee ko rek. waaw combat boobu loo ci gis. Lac de Guiers moom xam nga combat moom daa jéggi seegut. waaw te combat day wëlbatiku ni ma ko waxee woon contre Fara ak kii. bañ ma jëkkee jox dama ne bu lamb ji doonoon tey. kii mën naa daan. nu ñu ko waxati déedéet keneen ki Ama Baldé. waaye bu rombee tey mu ne ko xamatuma ci dara. ndax yàqu-yàqu la bi ne si moom ma ne ko tey moom dafa jekk na bés ni ki tey. te booba lamb ja ak seegut. dëgg la. ma ne leen bu rombee tey moom xamatuma ci dara. te mën na dem ba kii te noonu la demee. ba mu rombee booba la ñàkk lamb ja. waaw. mais guddi yi may wax ak yow. ki nga xam ne moom mooy Lac de Guiers ak Ada Fass kan moo gën a taxaw. non ni ma gisee nii. Lac de Guiers moom moo fi ne. instant yi nii. moo féetee kaw jamono ji. waaw instant yi. te it bu ma doon teg nii lamb ji doon tey wala suba. ci moom lay teg te moom jàpp naa ne instant yi moom moo jekku te moom moo nekk à tête fi mu toll nii. waaw. fi mu toll nii bu doon victoire am nii bu ñu bëri woon te suba si nii. wala semaine bii. ma ne la moom mooy jël victoire dañuy yëkkati loxoom. waaw. yow nga yaakaar Lac de Guiers ak Ada Fass sëriñ mën na see jàpp mbër ci biir géew bi. waaw mën na nekk de mën na nekk ndax Lac de Guiers sëriñ da koo yomb a jàpp. moom Lac de Guiers. bu njëkk ni mu fonke woon lam. waaw da xaw a des léegi. li ko doon taxaw bu njëkk da koo xaw a bàyyi. moo tax sëriñ di ko jàpp lu bëri. gis nga contre combat ak Siteu. dañ koo jàpp. wax na ko de. même poids bi mu yore sax baaxut. mais wallaay wax na ko. dañ koo jàpp wax na ko ñu bëri naan Lac de Guiers day lay. non dañ koo jàpp xol bi lañ jàpp. même poids ba mu yore baaxut mais xol ba nekku fa. ndax li mu bëreeg Siteu du baaxut. tegu ko fen waaw mais même bu doxee combat bi nu mu war a doxee. doyut Ada Fass du doy sax yàlla xam na ko. bu njëkk nam ko jaraloon nak ko jaralaat nga xool Ada Fass du kii. Ada Fass it am fi mu toll nii. moo ngi ci wàllu buntu làmbam mais day foyal làmbam par yenn saa yi. waaw ni muy kii ak ni muy taxawee ak ni muy bëree da du bokk. te lam dañ koy calcul. nekkut ne ñëw a ñëw am supporter yu bëri ñëw sañ-sañ wane sañ-sañ pour daan. déedéet lam boo ko defee rek mu nax la. dëgg la lam ay wàllu jinne la day def nii. day wëlbatiku. jërëjëf sëñ Abdallah. xam naa li ci des dañ koy dagg ba beneen yoon rek. incha allah waaw incha allah. jërëjëf. xanaa ñu nuyoo rek. waaw ñu bàyyi la bala ngaa tàggoo rek ñu joxewaat numéro bi. waaw mu ngi ci écran bi sax mais ñu gën koo fàttali nit ñi. képp koo xamante ni bi yaa ngi seetaan sëñ Abdallah borom xaas borom def gis. lépp yittewoo ay bayre comme ni ma ko waxee. musluwaay maanaam lépp loo xam ne lu jëm ci wér gi yaramu nit. lu jëm ci musluwaay kaaraange. dëgër sa yaram nga yor barabu liggéeyu kaay di liggéey. bëgg fa nga nekk avancé jëm ci kanam. xam naa loolu yëpp beneen émission danañ ci gën a yaatal. xam naa ne comme ni naan bu yéen jeexul waaxu si du jeex. numéro téléphone baa ngi noonu mooy 77 506 35 18 76 878 85 13. moo nekk noonu ci écran bi boo ko woowee incha allahu rabbi fépp foo mën di nekk dina la liggéeyal sa gàlla sa bagage nga jot ci ni mu gën a gaawee sa aajo faju sëñ Abdallah ñu bàyyi la nga tàggoog mbokk yi seetaan rek. macha allah Cissé ñoo ngi lay siyaare bu baax alhamdulilah. waaw li nga wax yëpp am na. même ku nekk si place bëgg faa delluwaat. dëgg la ñu dàqoon la. bëgg fa delluwaat loolu dañ fay liggéey. pour nga delluwaat fa loolu mun nañ ko. lu yomb bu amut liggéey it. bëgg am liggéey mën nañ laa liggéeyal ba nga am liggéey. yooyu yëpp moo ngi fi. ku ko soxla ay tul ak yooyu yëpp. yooyu yëpp xeetu tul ndax rëy bi bari na. ak yooyu yëpp. dëkk bi itam dama ko xaw a fàtte. wàllu tel yi beeg yooyu. waaw nañ ko defal ay sarax. ndax li muy rey ay nit bëri na. te accident yi bëri na moom. ci kanam day ñëwaat ak lakk-lakk yi man maa la ko wax lakk-lakk yi ñooy ëpp ren. waaw lakk bi dafay bëri ren boo déggee fii lakk na fii balaa kii nga déggaat fii. nga déggaat feneen lakk na. lakk yi dafay bëri ndax jinne yi ñoom ñoo taal di dem. fi mu toll nii. dëgg la waaw moom bëri. télé bi it noonu ngay gis jinne yi ñoo fi lal rek. moo tax accident ñoo lal si télé bi moo tax accident yi bëri na de. ñoo koy jiiñ waa nguur geeg yooyu noonu mais walaay du sacrifice su nguur geeg yooyu. jinne yi ñoo fi neex rek. waaye yooyu la. waaw ñi ñaanal réew mi nag. yàlla def si jàmm réew mi dox ba si kanam. amiin yaa rabbal baax a baax a baax. yàlla def fi jàmm ak salaam saxal fi jàmm. ay ak yooyu ay saytaan yeneen yëpp. yàlla dindi ko fi. suñu dëkk bi naata ba ñëpp dawaat ñëpp si waat. loolu daal ñoo ngi koy ñaanal baax di la ñaanal yow. Cissé. yàlla defal la ay télé yow itam. yàlla def ni nga ñëwee nii.
moo yàlla def nga yokkoo yokku amiin am amiin ay yaa rabbal kat am ay kii am société am yëpp amiin amiin ñoo waay ngi koy ñaanal ci barke sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar amiin amiin waaw loolu ñoo la koy ñaanal bu baax a baax a baax amiin di ñaanal bu baax xam nga ne nit ku baax nga wax dëgg amiin yaa rabbal ban lay dégg it yàlla xam na ne nit ku baax nga waaw te yàlla na ko yàlla def yàlla defal la gudd fan ak wër amiin ak mucc rafet lu mu gàtt kat téeméeri fan ak at ak fanweer amiin lu amiin mu waay gàtt amiin waay kat ak soxna yu bari ak yu bari waay ñaanal ma sama yaay mu gudd fan lool yaay gudd waaw fan ñaanal ma lool gudd téeméeri fan at lool fanweer lu mu gàtt waaw amiin yaa rabbal alamin amiin waay ci barki sëñ Tuubaa amiin yàlla na ko yàlla def yàlla na ko yàlla def yàlla mën na ko amiin waay waaw njaboot ñëpp yàlla kii ñu fi amiin jiitu yàlla baal leen jégal leen seen bakkaar amiin yaa waa rabbal ñi fi des it yàlla aar leen waaw macha allah ñoo ngi leen di bàyyi ba beneen émission bu soobee yàlla incha allah jërëjëf sëñ Abdoulahi borom xaas borom def gis mu ngi noonu nekk fii ci asalem képp koo xam ne soxla nga ko rek comme ni ma ko waxee numéro téléphone baa ngi noonu ci écran bi moom mi nga xam ne yor na xam-xam bu sell bu wóor te boolewut ko ay nax lépp rek di dimbale jaamu yàlla yi nga xamante ne bi ñoom la leen yàlla booleel pour xettal leen ci seen ak dund numéro téléphone bi 77 506 35 18 76 878 85 13 moo nekk noonu ci écran bi soo ko wooyee moom ngay jot directement boo ko jotul rek bàyyil ko message incha allahu rabbi bu paree dina la tontu mbokk yi wéy leen di abonné di aimer di partager incha allahu rabbi dinañ del siwaat ak yéen ci beneen borom xam-xam jërë ngeen jëf طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع